bismillah mashallah sallallahu wasallam ala rasulillah alhamdulillah asalaamaaleykum wa rahmatullah xarit yi soppi nuy nañ leen ziyaar leen ñaan yàlla sunu audio fekk leen ci jàmm ñëwaat nañ nag ci sunu bindu tey fa tabarakallah moo aju ci wàllu julli moom duñ ci mës a génn wala boog duñ ci gaaw a génn lu tax ndax lépp lu aju ci moom rek dafa am solo kon di ko waxaat daf ñuy dimbali ndax mooy jaamu yàlla gi gën a màgg gannaaw ba nga doonee ak jullit ne woon naa la julli la nit ki di jëkka téyeti ci diineem waaye moom lay mujje ñàkk ci diineem lan mooy loolu mooy fii ak téyeegu ko rek téyeegul diineem dëgg-dëgg waaye lu muy ñàkk te am julli rek moom ab jullit la waaye bu xasee sàggane julli bu bàyyee julli bu tàggalikoo ak julli moo di ne nekkatul jullit bi tax ñu naan jullit kon jullit day julli bu noppee julli noppee doon jullit dëgg li ñuy indi tey ci julli nag dañ koy def ay tomb comme niñ ko doon defee ndax mu gën a neex a jàpp tomb biñ lay njëkk a tuddal mooy wala boog tomb biñ lay indil tey bu diisul ñu soog a indi beneen kiy julli xam nga ne ñaari rakk yu jëkk yi day tari fatiha teg ci saar buñ nee saar nag mën naa doon saar mën naa doon ab aaya mën naa doon ay aaya maanaam da ciy teg leen ni alquran kooku nag ci misaal booy julli ñaari rakkay suba da ngay jàng fatiha teg ci leen ni alquran booy julli tisbaar ñaari rakkay jëkki ak ñaari rakkay takkusaan yu jëkki ak ñaari rakkay timis yu jëkki ak ñaari rakkay gee yu jëkki yëpp dafay am fatiha ak saar bu ma nee saar li ma ci jublu mooy da ngay jàng fatiha teg ci leen ci alquranu karim léegi nag saar yooyu war a am fatiha waaye am loo ci teg ci alquran boo jàngee ñaari saar sa julli du yàqu maanaam boo te jàngee fatiha teg ci aw saar sa julli baax na waaye boo jàngee fatiha teg ci ñaari saar sa julli baax na waaye boo jàngee fatiha teg ci lu ëpp ñaari saar sa julli baax na kon yow bëgg a wax mooy képp ku jàng ñaari saar ci benn rakka wala lu ko ëpp sa julli yàquwul wala ngay jàng aw saar ba mu yàgg nga génn ci saar woowu dugg ci weneen saar sa julli yàquwul wala ngay jàng aw saar di dem ba mu yàgg saar wi jeexul nga rukkoo sa julli yàquwul tomb boobu mooy biñ lay njëkk a jox kon jàng lu ëpp benn saar ci benn rakka wala jàngu saar jàng ca laata muy jeex nga rukkoo wala nga jàngu saar dem bam neex la nga jóge ci saar woowu jàng weneen saar lii lépp yàqul sa julli boo ko defee dara warul ci kiy julli jàng fatiha teg ci saar ba mu jeex nga dolli beneen saar dolli beneen maanaam jàng ñett wala ñeenti saar ne ko sa julli yàqul buñ ne jàngal fatiha teg ci saar nag wax naa la ko dañuy wax saar rek waaye bu la neexee jàng ab aaya wala nangami aaya nu mu tollu baax na waaye nag ñu wax la ne bu dee julli suba ngay julli dañoo bëgg saar wi ngay jàng doon saar wu gudd tisbaar it doon saar wu gudd doonte suba koy gën a gudd kon suba mooy gën a gudd tisbaar lii lu ñu bëgg la lu ñu sopp la lu ñu rafetlu la kon suba saaram day gudd tisbaar saaram dina gudd doonte suba koy gën a gudd gee saar wu diggi doomu ngay jàng takkusaan nga jàng saar wu gàtt timis ñëw gën a gàtt dañuy nettali ne dafa am benn buur bu topp bakkanam nag bu yaroo sagoom léegi nag muy julli ci ginnaaw imaam boo xam ne moom bu jàngee fatiha rek teg ci saar yu gudd nga xam ne taxawaay bi day yàgg lool buur bi nag comme bakkanam la topp lu ko neex rek la xam ne ko man daal boo may jiiteeti boo jàngee fatiha del teg benn aaya kepp bu ci yokku dara ñi julli suba imam bi jàng fatiha teg ci benn aaya waaye mbokk yi ban aaya la ci teg a'udhu billahi minash shaitani rajim wa qalu rabbana inna ata'na sadatana wa kubara'ana fa adalluna sabila
allahu akbar. lan mooy aaya boobu muy ëllëg yawmal qiyaamati ña nekk safara maadallah sant yàlla musal naan yàlla ñun de dañoo toppoon suñu buur yi suñu kilifa yu kàccoor ya ñooñu réeral ndax ñooñu doon digal lu bon déggal te buur bi buur bu xamadi buur bu topp sagom bu kàccoor waaye imam bi déggal aaya bim jàng comme daf ne ko boo may jiiteeti benn aaya rek ngay tànn jàng ko ndax yow sam jàng dafa gudd taxawaay bi day yàgg imam bi tànn aaya bi lan la wax aaya bi daf ñuy nettali ëllëg ña nekk sawara lañuy wax ña nga naan yàlla ñun de dañoo toppoon suñu buur yi suñu kilifa yu kàccoor yi ñooñu réeral ndax ñooñu doon digal lu bon ñooñu taxa sànku naka mu jàng aaya boobu rek daa di ruko ndax buur bi ne woon na ko benn aaya rek ngay jàng ñaareelu rakk bi ñëw mbokk yi mu jàng fatiha war cee tegaat benn aaya ndax loolu la ko buur bu kàccoor bi waxoon mu teg ci la ca topp rabbana aatihim di'fayni min al adab wal'anhum la'nan kabira ci yàlla sunu buur yu kàccoor yooyu ponkal yooyu yokkal seen mbugal ful ko ba mu gën a metti rëbb leen rëbb gu rëy alag leen buur bi daal di tiit nag buur bi tiit ba imam bi sëlmalee mu ne ko léegi booy juleeti jàngal lu la neex bam des ñaari aay yi moom ko jàngati teg ko ci suuf kon moo ne koon booy juleeti daal tànnal benn aaya waaye aaya ban la njëkk a jàng mooy ñun daal yàlla dañoo toppoon suñu buur yi ku koy wax ñane safara suñu buur yu yooyu nga xam ne ñoo doon suñu kilifa ca àddina kàccoor yooyu ñooñu réeral ndax ñooñu doon digal lu bon ñaareelu ràkk bi mu ne aaya bim jàng mooy lan kon nag yàlla yokkal seenu mbugal ñoom ñañu daan digal lu bon ñoom ñañu réeral yokkal seenu mbugal nga duble ko nga ful ko te rëbb leen na gën a metti rek rëbb gu rëy na wàcc seen kaw buur bi xam nga tiit imam bi sëlmal mu ne ko léegi booy julleeti imam mooy ilimaan ñun liñ naan ilimaan imam mooy kuy jiite naka mu sëlmal buur bi ne ko booy julleeti jàngal lu la neex waaye ñaari ay yi moom bàyyi ko fi jàngal lu la neex waaye ba mu des ñaari ay yi moom bu ko fi jàngati moom bàyyi ko parce que xam na ni comme ci buuri àddina yi la te gis nga li ay yi wax arrangé wu ko